أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم SM5 TV fas yéene indi nga xam ne moo di jaar-jaaru Mame Socé Ndiaye dinañ ci ànd ak waxtaan ki nga xam ne moo di Abdoul Aziz Ndiaye di doomu Naar Ndiaye di sët ci Mame Socé Ndiaye fële ca Doxoole su ko defee première partie bi dañuy ànd ak moom mu daal di ñu wax kan mooy ki nga xam ne moo di Mame Socé Ndiaye yéen ñi safoo SM5 TV ñu ànd ak yéen fas yéene leen defal découverte bu yaatu ci ki nga xam ni moo di Mame Socé Ndiaye borom Doxoole. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi fii tey jii ci Doxoba di dëkku Alaaji Socé Ndiaye borom dox tey jii nag yàlla dogal sunu mbokk nu bokk ak moom lépp muy mën nañu wax ne sët ci maam Babacar Jama Ñang ndax képp ku wax xooxool rek da nga tudd maam Babacar Jama muy Abdou Ñang di ñu introsé ci kër gi nga xam ne SM5 TV la tudd bëggoon a xam tey ji lennat ci wàjjur yi nga xam ne ñoo sanc dëkk bi di Doxoba ñëw nag dalal ma fii ci sama kër man Abdoul Aziz Ndiaye ñu tuddee ma Alaaji Abdoul Aziz Dabakh mu mag ma di doom ci Alaaji Naar Ndiaye Alaaji Naar Ndiaye di doom ci Alaaji Socé Ndiaye ñu fas yéene nag di ko nuyu di nuyu mbooleem auditeurs yi nga xam ne dinañu topp SM5 TV di leen ziar di leen sargal te di leen dalal fii ci Madinatu Doxoba kon xam naa ñu delloo kàddu gi Abdou di déglu rek ay laajam incha allahu rabbi luñ ci mën a tontu rek bu soobee yàlla ñu tontu ko waaye lu jiitu loolu nag comme ñun sët lañ duñu doom ci Alaaji Socé waaye ay sëtam lañ ndax taawam Alaaji Naar moo ñu jur Alaaji Naar moo nekk xalifa ba yàlla xëy moom ko 2016 yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko xare ko aljanna rakkam joo xam ne ñu ngi ko tuddee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam almaxtaar waaye ñu tuddee ko njaga wuutu ko ginnaawam ba moom it ci 2023 bi yàlla mi dogal mu génn àdduna wala 2024 mu am ku ko wuutu di sunu baay Alhaji Waly Ndiaye moom it ibnu Socé nekk tey jii xalifa Alaaji Socé Ndiaye borom Doxoba ñu di ko nuyu bu baax di ko ziyaara di ko sargal bu baax di nuyu ay rakkam nag sunu baay Sàmb ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ziyaara di nuyu rakkam Alhaji Amath Ndiaye Socé moom it di ko ziyaara di nuyu sunu baay Alhaji Ousmane Ndiaye moom it di ko ziyaara ba si sunu baay Bafay sunu bàjjan Ndey Maysa sunu bàjjan Mati Socé ak sunu baay Alhaji Malick Ndiaye Maodo ak sunu baay Abdoulahi Ndiaye Socé nga xam ne moo yore tey kàddu xalifa gi moom it ñoom ñëpp rek di njabootu borom Doxoba di sunu ay wàjjur ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax kon nag ma delloo kàddu gi incha allahu rabbi ci nangoo wax waaye li ñu ci jot a xam mu néew mu bëri moom danañ ca mën a wax waaye am na it beneen fànn mooy fànn wilaaya gi nga xam ne yaakaar nañ ne ni mu doon doxee ak melokaanam ak i jëfinam ak i jikkoom ñaare ku ko mel yaakaar nañ ne li ñuy wax waliyu ku mën a jiite ay nit jëme leen ci yàlla yaakaar nañ ne am na cër boobu am na it fànn boo xam ne sur le plan relationnel boo xam ne amoon na ko ak ay naataangoom d'abord naataangoo yi ci jiitu mooy ñi dëkk ak ci biir Jolof que ce soit muy les politiciens que ce soit muy les hommes religieux ñooñu ñëpp Mame Socé kenn ku ci ne am na benn àllaaxa boo xam ne ak doxalin boo xam ne amoon na ko ak yow. am na it beneen aspect boo xam ne mooy këru diine yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal te mu jokk ci benn nekk fay njaboot te nëbbu ko wane ko doxe ko it waxe ko muy Tiwaawoon di sunu yaakaar di kër Seydi Hadji Malick Sy vraiment mu am fa it benn alaaxa bu spécial boo xam ne mën nañu wax ne kàddu Seydi Hadji Malick mu ngi ci biir
kàddu kilifa yi nekk Tiwaawoon yëpp it ba ci xalifa bi fi nekk tey di sëriñ Babacar Sy Mansour ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. noonu la ko amee woon it Touba amee ko noonu Niassène waa kër Cheikh Ibrahima Niass wala kër maam Khalifa Niass en général waa kër maam Abdoulahi Niass waaye noonu la ko amee woon it Laayeen yooyu yëpp nag ba ci Thierno Mansour Baro ca Mbuur te boo ko waxee wax nga Madinatu Gunaas. waaw li mu am ak nitu diine yi moo di innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum la'allakum turhamuuna maanaam yàlla dafa wax ci alquranul karim te li gën a am solo mooy ci saar bi mu ko wax def di saar boo xam ne ñu ngi koy wax Hujuraat boo ci demee lépp luy savoir parler savoir faire savoir vivre mboolem xeeti yar yooyu mën nañu wax ne ci saar boobu la ko yàlla gën a bëril ndax li tax mu gën ko ci bëril mooy dafa fekk yonent sallallahu alayhi wa sallam jógee Makkatul Mukarram te ba mu fay jógee mu at yi avancé nañ ñam fa nekkaloo nag fa lañ juddoo fa lañ yaroo kon am nañ ay jikko am nañ ay melokaan am nañ ay doxalin yooyu yëpp nag kon ñooñu boo leen jëlee population bu toll noonu toxal leen ci beneen population boo xam ne ñoom it da nga fekk ñu am les mêmes critères kon boo jéemu la joxe ay instructions yoo xam ne dana mën a defar seeni diggante ak wax leen ni ñu koy defaree day daal di nekk day xaw a nekk dundin bu xaw a jafe. looloo tax nag ci biir aaya boobu ñëw ci yàlla di wax ne na ngeen xam ne jullit ñi yéen ñi bokk yonent bi na ngeen xam ne yéen a bokk yéen ay bokk d'abord waaye mbokk googu nag foog ngeen di ko defarante bu ngeen bëggee yërmande yàlla wàcc ci yéen. léegi nag Alxaaji Soose nitu diine la jàng na alquranul karim jàng na sariyatul islamiya jàng na lépp loo xam ne xam-xam la buy tax nit mën a jiite ci diine jàng na ko booleeg nag jàng xam-xamu tarixa ba jël wirdo am sëriñ wasila muy Seydi Hadji Malick Sy kon foofu ñooñu ñëpp boo leen toppee ba ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ak yàlla li mu digle mooy jullit dafa war a jokk moroomu jullitam bu fekkee ak njullitam wér na. Alaaji Soose nag loolu la daal di tàmbali waaye mu tàmbalee ko ci ay mbokkam d'abord ñi nga xam ne ñoom la bokk ak ci wàllu meen bokk ak ñoom ci wàllu deret bokk ak ñoom ci wàllu diine. loolu mën naa la ci jox rek exemple bu gën a am solo tey muy que ne fi nga xam ne tey jii ki nga xam ne yow fa nga jógee yow Abdou muy xool-xool maam Babacar Jama Ñang ma fa nekk ku ne xam ne ni nitu yàlla la waaye jël na njabootam ngir defar alaaxa bi defar mbokk gi ñu séq ngir it def li ñuy wax tabarruk indi fii ci Doxooba ba tey ji mën nañu wax ne njabootam boobu moom moo jur sunu xalifa bi tey di Baye Waly waaye noonu it la jëlee soxnaam su njëkk ca dëkk ba ñuy wax Kaaji moom it foofa lañ ko dalalee woon ca jamono ba nga xam ne dalal jafe na lool ubbil ko kër yi ubbil ko dëkk ba jox jëlit seeni njaboot dénk ko ngir mu jàngaleen alquranul karim yemut ca loola it ñu yëkkati soxna may ko kon te loolu benn nit rek defu ko mboolem ñi dëkk Kaaji loolu kenn ku ci ne amoon nga ci responsabilité ci jëf yu rafet yooyu ndax bu kenn rek nangu woon te ña ca des nanguwuñ buñ ko fa xajalee xat-xatal ko daara it kenn ka mënu koo jox ndongo yu ko doy kon dëkk ba ñëpp kenn ku ci ne yaa jël sa njaboot joxe pour que mu jàng alquranul karim loola nag di ab jàppale ak taxawu boo xam ne waa Kaaji ji nañ ko Alaaji Soose Njaay borom Doxooba loolu it defe naa ne meññat mi feeñ na may ko soxna it soxnaam soosu di ajaratu Faama Njaay moom it moo jur tey xalifaam bu njëkk di Alaaji Naar Njaay nga xam ne ñun moo ñu jur tuddee ñu Alaaji Abdoul Aziz
am na it Samba Ndiaye am na it Maxtaar mi ñu lay wax ne moo noppatu sunu baay Njaga ba ci kii di chef de village bi tey di sunu baay Alhaji Ousmane ak magam di nekkoon kóolute ci baay Njaga ak baay Naar di sunu baay Amaat ñooñu ñëpp ak bàjjan Ndey Maysa ajaratu Faama Ndiaye moo leen jur. boo ñëwee ci maam Xadim moomu ma la wax nga xam ne mooy doomi maam Babacar Jama moom it moo meññ sunu xalifa bi tey di baay Alhaji Waali Soose ajaratu Faama Soose Ndiaye yàlla na ko yàlla defal wér yàlla na ko yàlla defal sutura yàlla na ko yàlla taxawu mu nekk ca Fass Mbaaw waaye it moo jur Aminata Soose nga xam ne këram a ngi fii ci gannaaw du ñàkk xëy na da nga fa yegg incha allahu rabbi moom it yàlla guddal fan wi defal ko wér amoon na it ku ñuy wax Demba Ndiaye yàlla def na mu noppalu waaye amoon nit koo xam ne sunu baay la woon waaye sunu xarit la woon yàlla yeesal yërmande ci ko muy baay Alhaji Umar Ndiaye comme mënoon a taxawu famille bi koo xam ne jàpp nañ ne bu fi nekkoon tey am na loolu du am waaye nag yàlla ñaare lu mu bëgg a def ña mën a tee mu am da leen fay jëlee yàlla na yàlla yokku leeram yokku yërmandeem. ngeen topp ñu ak li nga xam ne moom moo di jaar-jaaru Mame Socé Ndiaye ñu ànd ci ki nga xam ne moo di Abdoul Aziz Ndiaye di doomu Naar Ndiaye di premier xalifa Mame Socé dinañu dellu si waat ci li nga xam ne mu xaddam moo Alaaji Maalik bii di Mame Socé Ndiaye naka la def la sant di doxoo bi